la ne fafirru ilallahi daw leen jëm ci yàlla. mën nañoo laaj fan la ñuy déparé ak fan la ñuy jëm, est-ce que gauche la, est-ce que droite la, est-ce que ci kaw la, est-ce que ci suuf la, fan la ñuy fekki ji yàlla buñ dawee jëm ci moom. waaye li ñu mën a xam mooy yàlla suñu boroom balaay kenn dem ci moom il faut que xolam sell mu nekk koo xam ne dafay am point de départ bi mooy mu am taxliya ak taxliya, maanaam mu rekkeeku ci mbooleem xeeti li niru mbañante wala nooneel wala yu ni mel, sol mbubbum bëgg suñu boroom subhanahu wa taala ba mu yóbbu ko ci bëgg mbindeef yi ak sellal. loolu moo indi suñu boroom subhanahu wa taala wax ni wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. suñu boroom ni na ngeen di dimbalante ci lu baax ak lu rafet ci bëgg yàlla ak yi ni mel, waaye na ngeen moytu di dimbalante ci lépp loo xam ni ak nooneel la wala yu ni mel. moo tax Nikola Tesla waxoon na ko, nee na li nekk ci xol yi ci bañante ak nooneel bu ñu ko soppi woon énergie wala courant mën na leeral àdduna bi yépp. waaw parce que nooneel gi buñ ko soppi woon cofeel, macha allah, mooy li yàlla wax ni wa taawanu alal birri wa taqwa. parce que lëndëm mënu fee jële lëndëm, leer rek moo fi mën a jële lëndëm, mooy lii niru nooneel ak bañante ak yu ni mel ñu remplacer ko cofeel ak bëggante. bu ko defee loolu mooy dundu aljana, ndax aljana ak sawara waaw dafa am bu àdduna ak bu àllaaxira. ku dugg ci bu àdduna bi rek bi nga duggoon ci àdduna ngay duggaat àllaaxira. waaw mooy li nekk àjjana ji nekk ci biir xol yi mooy bëggante, nga bëgg ñépp dugal ko ci biir bëgg gi nga bëgg yàlla. parce que koo xool ak melokaanam rek mën nga ko bañ a bëgg, waaye koo xool ci moom yàlla yëg ni yàlla da ko bëgg moo tax mu bind ko, mën nga am sens ci bëgg ko bëggeel goo xam ni dootul dañ. waaye ku rot ci sawaraw àdduna bi mooy sawaraw bañante, faw nga rot ci sawaraw ëllëg wa wal iyaasu billah. moo tax léeg-léeg yàlla nattu nit ki mu bëgg nit koo ko xëy la bàyyi. yàlla mi ngi lay wan ni la moom rek mooy bëgg, moom du bàyyi musa bàyyi ku mu bëgg. nit nag mën naa bàyyi ku mu bëgg.